لربنا الخريف الخبير سب المجيب لكل تائب منيب لوجال وندم حمدا لربنا الخريف الخبير سب المجيب لكل تائب منيب لوجال وندم حمدا لربنا الخريف الخبير سب المجيب لكل تائب منيب لوجال وندم حمدا لربنا الخريف الخبير سب المجيب لكل تائب منيب لوجال وندم مصليا على الحبيب مخلصين من العيوب وعلي ذوي القلوب وصحبه آل الكرم هذا وإني كريم حسن وجاد ومولد وجودا بالوادي ستراح وهمام فليغفر كل ذنوب عن السيف كل غروب هديتي لخير من غار المنى لي بلا زوج لي ومنى زنوا في سبري وزري مما يفارقون دار المدني يكون أبدا يجيب الذي كخدمة نبيتنا بأني الخديم بما وما أبني كل خديم في الألواز ومن والله بكل الذي ليغني من ندى اللي تزن ما وفيه لمنا بكل الذي ليغني من ندى اللي تزن ما وفيه لمنا لكل من ليغني من قبله ولم يتون دنيا وأخرى كبر قبل بيجاد وجاد بقدر السماء ساكن كريمين نرمى سماء يسقلي ماتي بيرتيا ولا أزن كمالو سيرانا سرين باقي يمكن سرا كفي يكون يبي جمرا تكريم من ليس الوقيا تفتدر الله بانني جود الجريب وكرما بانكم الله بارك الكرم سل الله أمني وكرم كل وبي وكرم رديد والمراد
من بارس إذا كنت من الله جلبا ويزروت بالله سلبا يجات توجد بالله مستدعين هو الله لوم دادي وإلام في دار وابدا رسولا في مندا سر الذي يبرس الله سوسلين الفوق wala mënuloo maamam Saliou ay li Saliou borom jàpp na borom nekk borom géej borom géej ummul xuraa usnama ku ma gis Saliou ba kii wàllu ma borom jamono ay Saliou sa bay gorel rek kàddu yi xam naa du mën a gudd ndax lépp rek dafa day dugg ci bis bi te du génn bis bi te suñu borom dañoo boole ñun ñëpp daanaka képp koo xam si toog nga ci baas bi rek am na foo jaar ak suñu jàmbaar ji muy Baye Serigne te yàlla dañoo boole te bi ñu boolee ñaawulu ci dara te yàlla def ne dañ naan kaata ci sonn bokk te ñun mii ku laal sëñ Modou mi laal ñu ndax foo geesoo gis ñu ci ginnaaw yàlla def na mu boole ñu lépp rafet loolu nag dañ koy sant sëñ Touba yow dañ koy sant sëñ Touba mën nañoo boole ci beneen fànn yàlla dimbale ñu boole ñoo ak ñoom ci xasida yi te kon loolu ak dimbal la ci ñun ndax dañ koy sagoo dañ koy tiitaroo kuy téye micro ñëwuñ la ci dara ndax moom jikkoom doy nañu loolu tax ñu mën a ànd ak lu ngir sëñ Touba te loo manti def ak noo manti def te fonkoo ko ñun faalewuñ loolu yàlla def na ko ndax ragal féete day xañ a wërsëg ñun suñu borom moom la ñu booleen te dañ koy tiitaroo nag képp koo manti doon ak noo manti toll boo ko faalewuñ ñun faalewuñ la li tax may wax ji nag li tax mooy loolu sëñ Moussa Xel bu demee ba téye ak am njàng ba ñu koy xalaat di ko tudde bis sëriñ Moussa Gueye mais moo tax wàññil son bi tuuti ndax li may wax dama amal yitte lool ana technicien bi daa génn ndax sëñ Moussa mii bu sëñ Modou toppoon ci ginnaawam mu am na mu doxee nii mu mel du ko mel kon yow sëñ Moussa gàcce nga laam lu sëñ Modou am war na laa sant barki sëñ Touba kon am naa junni lu sëñ Modou am rek yow war na laa cee sant ndax ñun ñii maag moom ak Baye Serigne mii ñoo nekk doon ci ginnaaw sëñ Moussa booba ay ancien ay Mame Gour Mbaye ak ancien yooyu sëñ Moussa gaa yooyu noonu ay Maxtaan Ngom ak yooyu ñoo fi nekkoon teew lépp daaram rafet yàlla seede na ne mosuñoo dem ci ay jàng Moussa ne wàccel diw wala bu wàcce dee am sax du wax kenn wàccal day woo kenn ne ko waxal diw nangam nangam ak nangam kon loolu ak baaxam ak yaatoom téye nañ ñi ñëpp ndax ku mën a boot Baye Cheikh mu xaw a doy waar bi boot mu saxeer boot Baye Serigne Cheikh xam ne ak sëñ Fallou Niang xam ne ñoo nekkoon lakkooru kuréel bi kon man ngaa supperte lu bëri kon sëñ Moussa yàlla nga gudd fan yàlla xam ne lu la naa pakk yàlla na ko suñu borom yëkkati sànni ko ci àll ba ci barke borom Touba li tax ma jiital wax ji mooy bala ngaa wax dara da ngay jiital ko fondement mbir te sëñ Moussa mi moo fondement sëñ Modou bii bu ñu waxee dëgg waaw kon daa mel ne son bi nee nañ xuma damaa jëm nii loolu tax baaful bi waaw kon sëñ Moussa yàlla suñu borom kàttanal la te taxaw la ci barke borom Touba kon bu ko defee sëñ Baye Serigne ñun de barke alxuraan laa liggéeyal bu ñu amoon adduna ak la ci biir dana la ko indi barke borom Touba ndax li tax mooy daa nekk nit koo xam si dafa jàpp ñëpp bàyyu kenn koo xam Baye Serigne foo ko fekk da ngay teg ne foofu la gën a mane ndax
bu gisee ab diggante bu yàqu sax day dem fexe ba gis kooku waxtaan ak moom wala mu def loo xam ne si ne woo nit ba mu ñëw mu ne ko lii nga def du dëgg kon loolu nit ku baax rek moo ko man te sëñ Baye Serigne mii barke alxuraan léeg-léeg dañuy am léeg-léeg ay bilaa produit ci ñun ñuy ànd dañuy xoolal da koy jaral mu bàyyi ab liggéeyam ñëw dajale ñu ci pénc ma la ñu dajale pénc ma wallaay kenn ku ne mu ne la lii ak lii defoo lii te teewul mëguñ ko rek waaye teewul bu ñu waxee dañu xam ne lii mu wax dëgg la kon nit ku baax rek moo mën a mel noonu kon Baye Serigne ñu ngi lay ñaan ci barke borom Touba barke xasida yi lépp loo yóotu yàlla nañ ci dëkk yàlla képp ku la ko yéene na ñu ne seen xol sedd na sëñ Modou defaloo ko lii de ñun nga ko defal ndax barke borom Touba comme ku xewle dara wala ku kii dara ci yitteem da ngay bàyyi sa lépp ñëw taxaw ci ba mat kon nit ku baax rek la te ñun boo ñu doon topp chaque jour moom doo ñu defal dara ndax man naan njëriñu la dara waaye chaque jour yaa ngi woon sa bopp di ñuy kàttanal di ñu leen ñun nag moom sëñ Modou mii dafa am teraanga joo xam ne si da koo def nañ ko yëkkati xool ko nañ ko yëkkati lii xool ko lii nag da koo def ngir sëñ Tuubaa ngir sëñ Tuubaa nañ ko xool xam nga borom daaru ku ko ci def ci bis bi moom xam nga ne wàcc nga bis bi barke borom Tuubaa sëñ Modou dafa am yéene ànd ak ñoo xam ne si ñu am yitte ñu am personnalité ñëw ànd ak ñoom di bis bi barke borom Touba taximan yi te garanti sax dañoo tëj taxi kii yàbb dañ koo tëj ñëw xam nga dañoo tëj yàbb xam nga lu gën a baax mooy tëjub yàbb moom la taximan yi def barke borom Touba kon nga xam ne bis bii dañ koo fonk te barke borom Touba laa liggéey bu ñu amoon adduna ak la sa biir dinañ la ko indil lii nag moom xam naa ne bu soobee yàlla bàyyi bu affaire bi jàllee xam nga Tabaski gaa ngi jub te xam nga ne xar yi moom fi mu toll day xaw a doy waar waaye lii moom mën nga cee Tabaski ren bu déwénee ba déwénaat ndax xam naa enveloppe bi li ci nekk ci biir moom bu soobee yàlla moom doy na waar waaye nag defuñ ko ngir dara da ngay def bis bi da nga ko def ngir sëñ Tuubaa waaye nag nit ku ne amul ku ko bëgg rek la am luñ mënti am buñ doon am ay milliards te bëggoon ñu la ko indi ci mu njëriñ waaye bëgg gi lañ moo am solo ak yëg bi te lii bi nga koy def xam nañ sëñ Tuubaa rek nga tax moo ko koy def kon nag lii dañ la koo jox dañ la sëriñ Modou mi da ko yëkkati teg ko sa loxo waaye barke borom Tuubaa bu amoon ay millions ak i oto dina la ko indi ndax jaral nga ko te fonk na la te bëgg na la te am na yow ci yow yéeno barke borom Tuubaa lii nag da koo xeeb lool barke alxuraan mi ngi ñaan ci barke sëñ Tuubaa yàlla nañ dem ba ñu koy tuddante ay doom ci barke borom Touba suñ borom def fi jàmm def fi xéewal kër gii suñ borom def fi xéewal te sa waajur sell mii suñ borom yàggal ko fi ci barke borom Touba yàlla na ko fi yàlla yàggal te kàttanal ko ci barke borom Touba ba yéene yëpp nga àggale ko ci barke borom Touba xam naa kàddu yi sax mi ngi bëgg a guddi maa ngi koy tuubal ñëpp waaw soxna yi ñu àndal yëpp suñ soxna yi ñu ngi leen di sant ci njiital soxna mama ñu ngi lay sant bu baax soxna Maram yow ñu ngi lay sant bu baax soxna Aada seen soxna yow yaa jiite soxna yi waaw soxna Khady Fall ak soxna Aram Ndaw ak mboolem ñi mu àndal ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm di jiital ci sant gi tamit Serigne Laay Jaw mu baax mii xam ne mooy seen kilifa moom tamit teeta ñu ci ginnaaw Moussa moom tamit lépp moom ak képp kuy jàddu yoon da lay woo ba nga ñëw mu ne da ngaa jàddu yoon kon sëñ Moussa yàlla na la sëñ Laay yàlla na la suñu borom taxawu ci barke Cheikh Moudou Moustapha sa yaakaar ji ci barke borom Touba góor yàlla yi Baye Ndiaga Ndiaye yow it ñu ngi lay sant bu baax Moutala Gueye yéen ñëpp Mor Seck Cheikh Bara Serigne Mame Cheikh Niang jànkatu xasida yow ñu ngi lay sant sëñ Mouta Mara moom borom ba fi mu toll moom léegi kenn mënu ko yóbbu jaan ba mu amee soxna ba tey daanaka dara rek fi mu toll waaw sëñ Fall yow ñu ngi lay sant bu baax a baax bàyyiwuñ kenn bu ko defee sëñ Abdou Niang moom xam si moom tamit day ànd ak ñun ci xasaay di dañuy ñëw di ñu magal dañuy jàppale dañuy waxtaan ak ñun foo ko fekk day wàcce boppam kon sëñ Abdou yàlla na la suñu borom taxawal ci barke borom Touba ndax wax dëgg fa taxawal da koy taxawal ba ñëpp gis ko kon yàlla na ko suñu borom def sëriñ Moo Taala ñun mii di ànd ak ñun nag waaw sëñ Moo Taala mii da li tax ma koy tudd yàlla na ko suñu borom taxaw ba fu ñu dégg ab site rek suñu borom defal la ko waaw ndax sëñ Moo Taala foo nekk rek ma nga fa te ku gis sëñ Modou mi gis ko kon yàlla na suñu borom taxawal ci barke borom Touba sëñ Modou Top yow it ñu ngi lay sant bu baax fajkatu aajo ñu ngi lay sant waa kuréel bi yéen tamit ci kàddu Serigne Saliou nga xam si mooy jiitu jëwriñu kuréel bi mi ngi sant waa kuréel bi bépp bàyyiwul kenn Serigne Saliou Gueye mi nga xam ne si moom tamit ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax gis nañ ni mu jàppee sëñ Modou mi kon bu ko defee dañuy wàcc foofu kàddu yi jox sëñ Modou mu sànni ci kàddu rek
bu ko defee ñu wàcc kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillah. mu mel ne ñun sax jër woon ñu si sànni gën kàddu waaye xol bu sedd rek lañ koy waxee ñu ngi sant mbooleem suñu kilifa yi nekk ci baas bi yëpp mu mel ne doo ci tuddee Serigne Mamour Diouf ak sëñ Mbacke Ndiaye mii ak sëñ Moussa Gueye ak sëñ Abdoulaye Diaw ak sëñ Mbacke Diagne sëñ toog mii jógee fii ba Ndindi te suñ jëmb ju xeebu nii rek yëkkati ko ñoo koy sant moom bu baax ñoom waa Ndindi nag maa ngi leen di def ak seen catu bopp sëñ Demba Diouf ak sëñ Abdou Niang mii ndax ñoom damay jóge fii di dem Ndindi lépp luñ nekk ma ànd ca ñoom nga xam ne dem naa ba mën naa ne samay programme sax boo dee xool day mel ne côté googu léegi la ëppee waaw saa soo ëpp noonu ne saa yu ma laajee rek ñu ne maa ngi foofa kon ñoom seenu baax la ba ma demee yaatal nañ ma xajal ma ci seen biir kon maa ngi leen di sant bu baax sëñ Assane Diop sëñ Fallou Diop maa ngi leen di sant te di leen siyaar waaye nag sant gi tamit maa ngi siy njiital gaay yi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak man ci xasida yii nga xam ne ku ma wootee ji wax may jàng balaa sama xel dem ci kenn ci ñoom lay njëkk a dem si njiital Serigne Saliou Ndiaye sëñ Baye Cheikh sëñ Mame Gora Serigne Cheikh Sarr sëñ Saliou Gueye ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant Bàcc Ndiaye mii doon jàng léegi sama xol seet dina ki bu yiw waaye lépp it maa ngi koy delloo si waaye maa ngi koy delloowaat sëñ Moussa Gueye ndax moom lépp moom sëñ Moussa mii yàlla daa dogal dama ko doon topp ci xasida yi te it ba ma koy topp wax dëgg yàlla daan naa góorgóorlu ci moom daan naa ko téel ab saagam boobu jamono jooju loolaa xew saag bi def xasida yi nga xam ne da nga koy téye fii jógee fii ba Ndindi fii jëm Ndindi gàddu ko wala keere fu ñu dem nga yor saag bi daan na simmi ay dàll mi ma fëggale dàll yi supp si ba mu jàng ba pare ma jëlaat dàll yi tegal ko mu sol loolu nag léegi xam naa ne bëreetul waaye loolu ak tër bii la te xeebuma ko te it maa ngi siy gis saa bopp ndax wax dëgg yàlla ngi may dimbali ci xasida yi xëy na sunu tànk gudd loolu waaye ñu ngi ciy sant yàlla kon sëñ Moussa sant nañ la sëñ Moussa sant nañ la bu baax a baax sëñ Abdoulaye Diaw ñoom it Diaw it ñu ngi lay sant ndax it biñ ñëwee ci kuréelu sëñ Moussa yaatal nga nu baax lool ku ci am jafe-jafe nga yëkkati sa téléphone woo ko xool ba xam dara da koo naqari wala déet kon ñu ngi lay sant bu baax sëñ Baati Diouf ñu ngi lay sant soxna yi ànd ak ñeneen ñu ngi leen di sant bu baax sëñ Mbacke Ndiaye mii nag moom kenn amul fayam moom gone yëpp féetal lañ waaw tey lu rafet rek ci lay dox ci lay wax lu mu gis mu nar a ñaaw mu wax sa ba mu rafet kon yàlla na yàlla fajal la say aajo sëñ mu toog ñoo ngi lay sant bu baax te di la gërëm ñoo ngi sant tamit mortala ñang mii bi mu ne maa bàyyi sëriñ damaa war a jiitu ji dama ne ko man su ma la soxlaa ku la soxla day ñàkk tey sañ-sañ lay doxee ci moom léeg-léeg nga xam ne ay vidéo fi mu ne nii jàngkat yi ñoo gën a leer la bëriwul te moom da koo jaroon mu wut ab xaalisam ba am dem jënd ab ay fanam bu gees sax te mën naa ne sama jëmb ji rek moo ko tax a jóg saa yu may jàng mu boole ko ay microm ak ay projecteur am yëpp ñëw bëgg mu leer kon ñoo ngi koy sant te mi ngi yóbbu njàng mi fu ne kon maa ngi koy sant te di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom yokk ko te xéwalal ko fi mu ne jàngkat bu ko soxla yàlla xam ne su ma la koo taala man damaa bàyyi ba suul ma ne ko taala nañ dem biram sàngam day bàyyi kooku moom kooku day ñàkk ndax moom mën na njëkk a àndal ci jàngkatu xasida moom sëñ Bàcc Njaay nii kon maa ngi leen sant te di leen gërëm maa ngi sant daal ñëpp te gërëm ñëpp waaye ñi ma gënoon a bëgg a sant mooy taximaan yi nga xam ne ci garage Touba si kanam bii la ñuy taxaw bi ma jugee ñoom ñëpp dañoo jug taal seeni oto luy tolloog fukki oto wala lu ko ñu taal ko ànd ak man ci bis bi yëkkati seen addiya jox ma kon ñooñu am seen fay waaye nag boo ma fekkee ca garage ba damay ñëw rek fekk taxi bi mu taxaw ma dugg ne ko béréb sàngam laa jëm su ma wàccee su ma amee fay su ma wul fay day xaar bu ma ñëw rek mu xam ne mun ma gaari ci ma fay kon loolu dimbal la maa ngi leen di sant ñoom taximaan yooyu si njiital Baye Sidi Niang jërëjëf bàyyiwuñ kenn ñoo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp Baye Serigne Sène mii nag am moo fayam dañoo àndoon di aw Moussa Gueye yàlla dogal na moom moo ngi jiitu woon ci kuréel bi ay béyit ba ñëwee ñu fas yéene nekk ci ginnaawam rek daan dagg penko bi daan góorgóorlu waaye sëñ Moussa sant nañ ko bu baax te gërëm nañ ko jërëjëf Baye Fallou Thioune jërëjëf yàlla ñëpp am jàmm si daraja yi Seexul Xadiim bi barke Alxuraan hamdi wa sukri man kulli bi sar lumuri wal suf tunda sa
ورضوان بلا صفة صادق من جميل من سنى لله كل أداء مخمة من التناف وجم من سنى سيأتي فارقا سيأتي رسول الخير مزيد خير حبيب مثل نجير حبيب زاجر حبيب زاجر قريب نبيل رسول الخير مزيد خير حبيب مثل نجير حبيب زاجر وزاجر وادم كريم المكارم يحسن نقيب مزيد زمزم مزيد لازم يوم موزن نسيب سعداء مخدم ولازم الميزان للمطلوب نبيل لازم مزيد بيان ومزاج مختار لمن قبل البرايا خدم جلت قبل البرايا خدم جلت قبل البرايا خدم جلت لازم خير الجنة في جميع السنة مجيد المجيد مثل مرادا معلن بفلان مؤمن من سباجك نكون زو سرين بح سرين سالو بكح أبدا يا كمان كسب سرين سالو بكح كسب كمان كسب كمان سرين سالو من سباجك نكون سرين بح سرين سالو بكح سرين سالو بكح سرين سالو بكح أبدا يا كمان من سباجك نكون سرين بح سرين سالو بكح أبدا يا كمان سجلنا يا يم سجلنا بايم سجلنا جبم كيدنا سرين سالم بكح سجلنا يا يم سجلنا بايم سجلنا جبم كيدنا سرين سالم بكح كيدا دي بايزال أي بكح مش بدال سرين سالم بكح كيدا دي بايزال أي بكح ناس بدال ما دقني سرين سالم بكح سرين سالم بكح كل سوي جاي من شقنا يسمع يا جاي سرين سالم بكح كل سوي جاي شقنا جاي ويسمع يا سرين سالم بكح أي واي موسى فلبس دم تناومل أي سرين سالم بكح متعيش بسبايا متعيش بسبايا te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne xayru naasi anfa'uhum linnaas yow ko yaa Rasulullah loolu mooy lan mooy daal sa dëgg-dëgg ki gën ci nit ñi mooy képp lu muy jëriñ nit ñi te njëriñ lu am solo sëñ bu ñang nag yëngoom ak dalam yëpp mooy tàmbalee ci sëñ Tuubaa yam ci sëñ Tuubaa loolu mooy secret
waaye bisi Baye Serigne Sène alxuraan mii Baye Serigne Sène alxuraan moom sëñ Sidi Mbacke moom sëñ Abdourahmane moom maam Thierno borom Daarul Muxti waaye def leen ni ñu sargal maam Thierno balaax ba tàngee maam Thierno moo ci yàq loxo ñu bokk fi ñuy naan waaye sëñ mu ñàkk am mbégte bu yaatu ci bis bi nu ko cërale comme waxtu yi dafa xaw a njatam dañ koy kii rek mu gaaw incha allah waaye délégation sëñ mu ñang bi lay ndeysaan waaw sëñ Sidi Mbacke jox na ma addi sëñ Sidi Mbacke moom sëñ Abdourahmane moom maam Thierno borom Darou Mouhty yàlla fi ok jërëjëf addi sëñ Sidi Mbacke waaw noonu baax na ok Baye Cheikh ndeysaan ndeysaan jërëjëf Serigne Cheikh Ngom moom sëñ Bamba Sougou moom sëñ Ahmadou Tasrif moom sëñ Jiri Wadane Sougou moom it jox na ma dernier bi jërëjëf yàlla yàlla fay leen bi jaay Seydou Loudou ak Cheikh Abdou Khadir délégation bi Serigne Modou Mbaye Xasaayit ñii naa la kon Fallu yaa Muxtaar ñee naa ko Serigne Modou Mbaye musul xuyóori mi ngi nii toog waaw fii laa ko fekk sëñ Modou Mbaye mii moo jiite association bi nga xam ne moo lëkkale jàngkatu xasaayit di ko baax lool mi ngi nii toog moom it ci délégation sëñ mu njàng Moukhaddamatoul Amdah la bokk waaye Serigne Sam Ndiaye muallimul Qur'an sëñ bi nee na kullu muridi bi yaluusi falyudim tilawatan li xayri zikrin qad rusim allahu akbar sëñ Tuubaa nee na digal naa taalibe yëpp nan sax ci jàng alquran waaye buñ ci am nañ koy jàngale moom ci loolu la nekk di mbokk ñu baax ñëpp moog sëñ mu ñang Moukhaddamatoul Amdah du ñaari jëm jënd jëm rek la moom mi ngi ci biir délégation bi waaye soxna su fay yal na la yàlla fay ci darajay Baye Faye maa nga nee toog di Baye Fall sëñ mu ñang Moukhaddamatoul Amdah saa bu nekk lii nga xam ne moom laa tuddee keppaaru Touba gi ñuy durus jàng alxuraan ak xasida yi da ciy boole di ñu gunge café ak ci aju yëpp moo jiite délégation soxna yi ci jiital soxna yi soxna ummi Baye Fallu sëñ Sam Ndiaye muallimul Qur'an mi ngi ci biir délégation bi ak soxna Ami Sarr moom it xam naa dañu jàngalaw Sarr mi ngi ci biir délégation bi soxna Sagar Diouf mooy bokk ci tànn fi ak roy teef yi mi ngi ci biir délégation bi soxna Faati Si Ñaan mi ngi ci biir délégation bi soxna Khady Thiam mi ngi ci biir délégation bi soxna Khady Diagne mi ngi ci biir délégation bi Baye Modou Sène mi ngi may seen moom mi ngi ci biir délégation bi Serigne Mbacke Sène Ifada di borom xalifa di ku baax moom mi ngi ci biir délégation bi ànd ak xalifaam kilifaam muy Serigne Moustapha Sène bu baax mii jàmbaari Cheikh Touba Sam mi ngi ci biir délégation bi Baye Saliou Gueye mi ngi ci biir délégation bi Serigne Modou Ndiaye mi ngi ci biir délégation bi Serigne Cheikhouna Fall mii bu baax mi ngi nii toog yàlla ko yàlla faale te xëy ko fal mi ngi ci biir délégation bi Serigne Djili Ndiaye moom it jaayante mi ngi ci biir délégation bi Baye Saliou Fam di ku baax mi ngi ci biir délégation bi moom Cheikh Touba Sam waaye ci délégation yi soxna Yaa Daba Diop mi ngi ci biir délégation bi soxna Mbomi Mbuub mi ngi ci biir délégation bi rabbi bima yasraun hasran qad faja bijaahi afdal man lillahi qad laja hamdi li rabbil karim bila شريك له وصدري اليوم نور رمسات أمرا
محمد صلاة الله في أبد عليه في عزمي كل بدلال أدعو إلى الذي عم المواعب بجملة الخلق ما يختار من برا ناجيت جل عوام وكرمني تكريمات وكل لي من الخبر يا رحمن وابن جميل للخلق رحمة من يغني عن السر من قرآن وقرآن كسب سيدنا محمد كسب سيدنا محمد كسب سيدنا محمد دفلي لما قلبه من يفدني لما قل رسول الله ونعمة المصاصة عن كل مفسدة والترحم الخلق يا من جدهم بدا ونعمة المصطفى هدمة المصطفى عن كل مفسدة والترحم الخلق يا من جدهم بدا يا مالك الملك يا من جل عن خوادل ارحم جميع الورى يا هاديا ردا ما قد نهى قل قلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجا الحمد لله نجين بسنت رب العالمين دوما دي باي كي دو كنن من دفر خروبي يومي لقي المسا كل فاتحة بالمسا ودومي باي مسا ñoo amee mbooti xarnu bi mat na xalifatul xadim fe sa palaase man na doon te am na xam-xam ami ko man naa musal waa xarnu bi taa fer njolaali na taa yaa doon njolaali na taa Tuuba di sun madina do yaay weer wi ti waa xarnu bi yaa neex a way te neex a taas ngir xarnu bi moo ci ma la dale fii ba weesu fa yow la ñu jébbal xarnu bi ku sopp si Mamadou Moussa defal lii nu màggal ko na ñëpp def nii ñu màggal sëriñum sëriñ Njaga Mbay borom keere yaa neex a way te neex a taas ngir xarnu bi amoo ci maas la dale fii ba weesu faas yow la ñu jébbal xarnu bi na ñëpp def nii nu màggal sëriñ Fadilu ay waay sëriñ Fallu la yàlla faale muridi nañ ko faale ku faalewul sëriñ Fallu bu leen ko faale kon kay ku sopp bay sëriñ Moodu bu sa jëng defal ni nu màggal sëriñ Fadilu
Sëriñ Fallu la yàlla faal nañ ko faale ku faalewul Sëriñ Fallu bu leen ko faale ku faalewul Sëriñ Fallu ne mengu suulu murid yi foñ ko bur yàlla dal koy moolu Seex Muhammadul Fadil ndax Baay Sëriñ mii lii mu def dafa sedd sama xol te war naa ko ci Cheikh Moustapha bi bëgg naa ci lool ndax bis bii mu jël féetale ko soxna Ndey Kay mee loolu la bëgg naa ci ndax yàlla dogal na ni ba ñu koy doxi man moom mii doo nga àndoon far kon bu yàlla dogalee ma ñëw ba agsi ci kër gi ba tey jii muy defar bis cëral ko ci moom day xam na ma xam te Baay Sëriñ nag day sama rakk ba noppi ay waajuram dénkaat ma ko yàlla boole ñu ci lu bari ndax suñu borom dogal na ni noo bokk fu doon jàng métier sunu mag Serigne Koso Seen jàngal nu métier tudd nu doom moom ñun ñaar jàngal nañu métier ba bernu ba pare kenn ku nekk ñun tudde na la doom moom mi ngi ci délégation bi ànd ak sunu xalifa bii di Serigne Seen bàyyi Serigne mi bi yàlla dogalee mu ñëw ci place bi yaayam daf ko woo ba ma ñëw ma ne ma Baay Sëriñ mi saraka te dama la koo dénk daan ne ma nag nu mel ëllëg yow laa koy layool loolu daa diis ba moo tax Baay Sëriñ mi amu ci moom sago sama xarit la sama rakk la kon maa ngi koy sant bu baax a baax bëgg naa lool bis bi itam ñi ma am ñëpp bàyyi ñu ëpp te wax naa leen ko sëñ Basiiru Mbay may sama sëriñ sax yëg na ko te maa ko dogal ngànt ndax tey jii la waa Kéré Mbay doon dem ci jumaay ja ci ndigal sëñ Muntaxa ci kaamil liñ fay jàngaloo Cheikh si doon liggéey jumaay ji tey jii lañ ko doon def ci tàkkusaan ñun ñëpp ñoo fa bokk yi ànd ba fa lañ julee ci timis ñu doori ñëw sëñ Moustapha Diouf mii xalifa sëñ Makumba Diouf bis bi moo ci bëggoon a teewal boppam yónnee na ma addee ju bari teebal fi rakkam ak ñeñ wootam gépp sëñ Mamour mii teew fi teewal leen fi Baye Caada ñëwoon na sëñ Bay Diouf teewoon na tey jii dañoo yendu ci xat-xat yoo xam ne du ñàkk dinaa ko leeral ndax sëñ Ablaye Diop maa ngi moom dunu ñaar kenn jëm lañu rakkam ju mbokkal ndey ak bàyyi léegi ni biig la faatu te moom sama xarit tudde na ma doom defe naa ñu ne ñoom sëñ Fallou ñu ñëpp ñoo fa yendu ba une heure ca denc ba tey jii bis bii délégation bii moo ko waajaloon ba tey ba teewoon moo koy lim bisu Baay Sëriñ bii moo ma tee dem tey ca bis ba te fajar incha allah rabbi naa dem ñoom sëñ Maamoor ñi dem kon mel na ni kon tey jii ay xat-xat yu bëree bëri teew na ci noonu moo tax bi sëñ Bay ñëwee jàmbat ma ay coonaam ma nangul ko ba mu siyaaree delluwaat waaye man dama laa bëgg a xamal ne saa su ma nekkee ci mbir su ma gisee ko bokk ci ñiy sant Diouf jàpp naa ni ku ñëwut baax na ndax ba jàngal jotee noo ma jàngal ba yar jotee noo ma yar nu ma mel ñoom muy sëñ Ibrahima du ma toog ci mbooloo mukk te santuma ko maa ngi ñaan yal na yàlla doole ay ngërëm moom ca barsàq ndax yàlla dogal na ci ay loxam laa gënee jamono ba ni ma wanee ginnaaw lu ne ci man rek moo ko def te nag daana ma wax ne bul di jiima bon ndax boo jiimee bon man la ñuy xas foo toll del gëm sa bopp ci mbaax moo tax man du ma jiima waxantu ay diw da ngaa baax man naa damaa bon déedéet man damay gëm na rek damaa baax ndax dañoo def ci man ak mbaax ba jàng jotee mu jàngal ma néew ma lu nit xam-xam naa ko waaye xam naa lu bari ma sant ci Sëñ Tuubaa baax moo tax bis bii wallaay bu ñëpp teew kon te sëñ Maamoor mii teew ca ko sant Diouf sama xol dina te délégation bi ñoo ci ëpp ñoom ba teew kon sëñ Maamoor bëgg naa bu baax man ñi dama am ci ñoom sago ndax li ñu def ci man moom moo rëy loolu mën ma ko di wax moo tax bis bii sëñ Moustapha Diouf moomu laay jiital ci sant gi ndax moom jot na ma téléphone ay yoon ngir bëggoon a teewal boppam waaye nag la ma ko wax mooy ku ci teew ci ñi sant Diouf mel ni sa jëmma teew ndax man xaajalewu ma leen moo tax bi sëñ Mamour mii teewee ñoom sëñ Babacar ñëpp teew mel ni nit ñi a teew